nee na bii pala amul pala. yëpp la. François. déedéet dara jeex. maa sonn. Diba Sall nee na. waaw. doole nit ñu baax. sama mbokk yi. Diba nee na. yow sa diggante couche. moom couche bul jaaxle. bul jooy borom couche. moom couche. nee na chaque weer couche bi ñëw. ay waay Samb. attanoo ko. ay benn. ba 2027. maa sonn. ñaar ci couche yi ba 2027. ba 2027. Mari Kala ñett ci couche. ñett ci. yaa ngi seet. donc beneen yëpp laa ñëw na. ci Diba Sall. beneen yëpp laa ñëw na. ci Diba Saliou. Tubaarikàlla macha allah. balaa soir. ci Diba Saliou. balaa soir. balaa soir. Diba Saliou nee na. tubaarikàlla marque oto bi mu newal. xolam rek bu ko yàlla fay jàmm la yam. moom la jëndal Serigne Saliou. nee na su xandalee aw nii. Serigne Saliou xandal aw. tubaarikàlla macha allah. ci Diba Saliou. ba pare. bëri naa ko. Diba Saliou daa dem jël matricule oto. daa jël matricule oto. defal ko Serigne Saliou. oto bi muy daw rek moom la ko jox. ba pare tubaarikàlla. matricule oto Diba Saliou. moom la def ci oto. moom la def ci oto. sa xol rek. yow rek. xool leen berso bi dañ ko yëkkati rek. xool leen berso bi. berso bi wane ko noonu. berso bi yëkkati ci kaw. tubaarikàlla macha allah Diba Saliou li nga moom yaa ko moom. ma ne ko li nga yor yaa ko moom. kenn du la ko déedéet. borom nag fii. boo dee nga kay jëm bokkul.
esclave de valeur loolu la wax sama xarit bilaay wax na ko ay jàkkaarloo def lu baax may sa wala ba ci yàlla sa teraanga yow ñu lay wax ni li nga xam ne xam nañ sa yéene ci Fatima yaayam mi ngi ci kaw tànk yi day dee bi muy yéeg sax dafa forcé mais mu ne ma Diva ñu mel ci Fatima ci takk ga ba tey lii mënta ñàkk ma wax ñu lay wax ni démb boo ñëwoon la ñu def ak deuxième njëkke la ñuy def ak yow la ñuy def ak goro la ñuy def ak yow ndax sa teraanga benn wàccu ci la xeeboo cofoo keroog ba nga dajeeg man aéroport nga madame Thiam man la ma ko Fatima laa nga jël ma aj ma ca kaw nga ànd ak ñaari saali yi suñu xel daal kon nag ñuy ñaan yal nañ yeggalee suñu sax lépp loo xam ne amoon nga ko bu démb mi ngi ci kaw sa asaka yéene nag bu ñëpp gëmee lépp nga ñuy jox ndax xam nañ sa yéene yàlla nu yàlla may ñu yeggalee suñu amin wax léegi nag bu ma kenn dog ngir yàlla may leen ma joxe lii parce que sama jëkkër démbali gisu dafa soxla sama maquillage bi bëgg na koo gis may leen ma rek léegi tabaarikàlla macha allah bu nekk sa nawle mooy sa gaynde Diva mii li sooy wax Fatima rek laa koy wax benn bët laa am moom laa ko xool benn bët laa am Diva laa ko xool tabaarikàlla macha allah boo nee mer na ti mun na loo wax nga ne Diva Sali borom dëkk mun na loo wax tabaarikàlla li muy wàcce ci réew mi xale wàcce ko te réewul fuuyul deewul nga waroon a xew waroon a fuuy waroon a xew wane wu wàcce ci réew mi xale wàcce ko su ma demee sa il plus 4 ba nga tabax su ma duggee ba gis ma dama naan Diva nooy def ba jaay lii ferme yi tey la wàcc di wàccoon démb jeex na kon soo ñëwee ne ma kaay ñu jàkkaarloog Fatima sa jël ci dañuy jàkkaarloog mu neex jox ma seet bi. waaw parce que keesu diw li ñu dee ko ci boole. keesu diw li ñu meew maa ngi. ñu ñëw ci seen mi meew a ngi nii meew ko ndax ngi ci lépp a ngi ci biir ñaar coffre ci seet bu baax noonu la tegal ruy rek nga naan dem tëddi na la xale bu jong ma boobu indi leen nii xaaral mbari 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 xaaral ay waay mbari di mbari waay mbari dugub baa ngi nii nee na nga gën a yokku tax nee na dugub jaa ngi nii waay waay nii neex na waay mbari yaa neex am tegal ko coffre ko suukar saa ngi nii bëyal baa ngi nii araw yëpp a ngi fii am dugal ko ci biir madaar baa ngi nii dafa dakk am ñaari coffre lay indi seet léegi tubaarikàlla macha allah di nga ñaar yaa ngi dégg ñaar téeméer bi ma yor tubaarikàlla dox ma la ñaar téeméer foon mu dëkk ñaari junni dax mbiri laa baax jéem a dindi li am saabu bi il faut ma wax leen ni ci biir saabu beeg bula bi dañoo juum dugal ko ci biir waaw ndax doom bu juddoo kay léegi tubaarikàlla dañ ko war a fóot waaw kay ñaari junni ma yor ndax bala ñaari junni tax ana sa beeg mbootu bi bari na maam ñi fàtte ko tubaarikàlla macha allah borom ñetti saal yoo nee na daa bëgg nga boot ak jàmm wàcc jàmm ndax sëriñam boobu li ma wàcc xale si waroon taxaw rek ñu ko jox rek mu yéeg ma fii ba ba mu am 18 ans saa ma fàtt na maa ne allo ma ne ko xam nga may ñëw changé ma bëy tabaarikàlla sama gàddu koor wàcc rek bu ci gisoon ñaar li ngeen jox ñu yéeg li ngeen jox ñu yéeg ña nga fële kii mbootu bi la mbootu koor wàcc jàmm boo dee ñaar nag yu mën a di yéeg dañuy yéeg la rek tabaarikàlla macha allah ci kër koo fere lépp a ngi ci biir borom Sëriñ Saaliw borom jurul borom jàpp nal dañu leen di jox ngeen ñëw barki sëñ Tuba boo fere bi lépp a ngi ci biir kii ma yor mu ne lii mu yor tabaarikàlla saak bi dem hôpital la saak bi dem vacciné wu tabaarikàlla bu leen gisee sooy dem weekend yaag sooy ngeen jël benn saak bi dem vaccination ngi nii tabaarikàlla macha allah sooy ba nga téye ko def sa yére xoolal li nga jox
dañu waar bu muy sangoo moom Serigne Sall. nee na Serigne Sall mu ndaw. même waar bu muy sangoo. yéen a ngi dégg Sali Thiam yaa ngi gis tubaarikàlla macha allah gaam la ak serviette. nee na bii gaam la ak serviette. maam pour dormir. gaam ak serviette. nee na kii ma yor loolu sang bi la moo ngi nii. Serigne Sall mu ndaw lalam baa ngi nii. ba tey bu jàngu toog. tubaarikàlla macha allah kii ma yor moom lay jàngee toog Fatima yaa ngi gis. sama waa ji kóol bi doon mooy nee na bii mu yor moom lay jàngee toog. beneen mbàjj ñëwaat na. tubaarikàlla macha allah beneen mbaa si ñëwaat na ci Diba Salim. nee na